do diine yalla def na fi kilifa yi diine yu baax allah wadi do ardiibe diine mojjube yalla def na ñepp bok o ya allah wadi yimbe fo njiidi yalla def na fi sutura allah wadi do sutura alal amu fi o yi jawdi ni ala do bom alal amu fi o yi jawdi ni ala do bom xam xam bi bari wul o yi gannal ngal ni heewani way bëgg yalla gi deug la kono yidde allah ne kam ko gongay men gëm yalla gi deug la o wi jabde allah ne nako gongay men bëgg yonent bi deug la yidde allah bi ne nako gongay men bëgg serigne ci deug la yidde sétal bi ne ko gongay men bëgg l'islam deug la yidde l'islam ko gongay men wërsek bari wu fi o wi jawdi artiki heewani do way luñu am ñepp ko bok o wi kono kala ko goto men jogi kañum heddi be dendi kuñu gis bokkol kala mo njiida e bandiraabe ma keñaadu me ko jogi da ko luñu am bokk ak ñepp ko ndanjel fo ndende ni yimbe fo waxtaan wax dëgg yi ca la lépp loo xam ni karanga la guñu jiñ waa Sénégal Alhaji Abdoul Aziz Si Malick xarit généralu tidiane wax na ko ci conférence bi ni waa Sénégal bëggante ni ñu bëggee réew mi ni ñu bëggee diine ji lépp wax na ko li nga xam ne it moom la ñu mën a nekke ba ñu war ñoo tudde kuy dimbali yàlla moo di bëggante jéem a sàkku xam-xam te bañ a ànd ak génn rëy ndax nit mën naa am lu bari ñàkk ko ndax rëy wala defana yaa gën ñi si des te it dégg ngeen exemple bi nga xam ne wax na ko ci conférence bi ci kilifa gu amoon xam-xam te yaakaar ne moo ëppale ñépp moo gën ñépp ba tax mu xaw a yàqule su lu konte gëm gi nekkoon ci biir xolam lu jiitu bi mu laata jéem a réer waaye bi tey Alhaji Abdoul Aziz Si Malick noppewul di waxtaan ci ne ñépp nekk benn te loolu ñi mu ci yaakaar moo di ñi am ay taalube ay nit yaakaar leen toppaleen ngir yàlla ak yonente ba toppaleen ngir ñu gindi leen ci li nga xam ni moo di yoon wi jub di yoon wi nga xam ne ku ci jaar ëllëg dajeeg yërmande yàlla te ñooñu ñoo di sëriñ si sëriñ si nañ jubale nit ki uy sernaade peew ne almubbe be yàlla juboo la digle allah wii ko yoon kawru yàlla juboo la bëgg allah yiɗi ko yoon kawru di tàngeer xam ne yàlla juboo la bëgg o wi ko holko ngandirton allah ko hawrude yiɗi ñi yàlla juboo la ñi jubook yàlla fii rek la ñuy teer ëllëg li ma leen di bëgg a wax o wi ɓe allah hawri ɓe eɓe hawraani ɓe o wi koye nokku gootal kamɓe fof hakkunde maɓe jogori seerde janngoɗo yeeso allah ɗo dara li rek la o wi ko ɗum tan ko jogori haalde ko radiallahu anhum wa radu anhum ñu gërëm yàlla yàlla gërëm leen o wi ɓe mbelee allah allah welee ɓe allah yettaɓe ɓe njetta ɗum ndax def nañu li yàlla bëggoon o wi sabu ɓe mbaɗii ko weli allah kamɓe yimɓe valement ɓe ko weli allah ɓe mu gërëm leen allah ne yetti ɓe yàlla dugal na leen ci këru teranga allah naanii ɓe galle teddungal oo na aljanna ñoomit ñu gërëm yàlla kamɓen ɓe njetta allah te yàlla xam leneen kii am loolu fu muy jaar ba am ko o wi allah andi ni mën a daña ɗum ceernoo e almudo fo hol ɗe ndewata haa daña ɗum wax na leen koy o haalanii ɓe ɗum ni radiallahu anhum wa radu anhum radiallahu anhu wa radu anhum radiallahu anhum radiallahu anhum wa radu anhum wa radu anhum lu koy maye oyu hol ko hokkata ɗum dhalika ridallahi ci nit ñi ak ridal nas yi ci yàlla o wi weleede yimɓe ɓe e allah weleede allah e yimɓe ɓe kana koy am o wi hol dañoowo ɗum liman xashiya rabbahu oon kulɗo allah yal nañ ko yàlla may yàlla hokku en ɗum góor góorlu leen tinno ɗee na ngeen wàcce bakkani o wi tellinee pittaali mon ɗi gis toxal na benn hadis ci ceerno laa ko jëli o wi o waawi hadis gooto o reen ɗum koye ceerno saydu o ƴetti ɗum mu ne o wi aji rëylu o wi mawni kiniiɗo neeku rëy mawni kiniiɗo gunóor boobu ngeen xam ci nawet o wi hono koowoyen toxson ko ndannduɗo ne ndungu kon mu dem ci sobe yi o wi tawa kadi ne yehii kadi e ko yimɓe jahara do wuro ko di ko bërëng ba mu ina talla ɗum koo waje tallooji ndungu de mu topp ci di ko ina rewa heen tan na talla talle ɗe njiyoto ndungu de jëm min aljiili alladi yudaadiu alqura bi anfihi nee na ku rëylu o wi mawni kinii ɗo gunóor boobu le moo la ëpp daraja ca yàlla o wi hono hoo wayre nde ngannduɗaa ina yaha goppe yimɓe ina waɗa ɗum talle o wi mawni kiniiɗo nden ɗon hoo wayre ɓurma martaba e allah te itam nee nañu rëy juróom benn yëfa koy jur o wi mawni kinaare wiyaama ko geɗe jeegom njibinta ɗum ko ɗum addanta neɗɗo wonde ɗum moom la boro moom la téere yi wax ɗum defte ɗee kaali so demee ci charha l' akhdari yu so a yehii to charha l' akhdari yu umdatul bayan umdatul bayan daa ko ca fekk maa taw toon mu wax ne wii juróom benn yëf geɗe jeegom mooy jur rëy ɗum jibinta mawnin mawnunde hoore mum xam-xam bu yàlla diigul o wi gandal so allah hokkiima ɗum tawi allah alaa to nder to daraja ju yàlla diigul
daraja allah kima daraja mawdo tawi allah kadi ala to nder to wursak mu yalla digul arsike kewdo allah ala to nder to mbolo mu yalla digul dental kewngal allah ala to nder to am am bu yalla digul o wi jawdi kewndi ni ganduda kadi allah ala to nder to juddu bu rafet bu yalla digul ganduda kadi ko mojjibe jibin ma kadi kono dum fo allah ala to nder to moy tax le dor se dem o yidu wadana fiitade becce ma man diwama jur min kaari jibini mi wala ma fi raw wala min dalido wala ma fi epu mbolo wala min burdo dental ma fi epu wursa min burdo arsige luma wax ñu def ko ko kalim fo yimbe mbada luma beug ñu def ko ko jinmi fo wale te itam o yi kadi adam ya'lam anna allah qad ahlaka min qablihi min alqurun man huwa ashad minhu quwwatan o wi mate on ganda allah wi deftere mudum de kambe bakkotobe halkino burbe be dente e burbe be jawte e burbe be sembe e burbe be gande fof karuna epon ñepp alal o wi karuna gondida annabi musa o burno yimbe fo jawdi way alal jako alal o wi holko halkimo ko jawdi kewndi tay haado gonden do dox na kemta layal taxaway do ma dum ñalama fo mo yahay leydi ko farino darnde neddo faade les ba muy sop sama borom mu dindi hande weli allah fof nde allah fuddo itudum yonti yalla suleyman annabi suleyman dafa wax jinne yi o wi jinne yi di ne len yekati len mo yette kam ñu yekati ko be nawimo ba mu deg khalima ya hawana ni kudi gondi dow di na ñuy binde no bindirta no dilirta ni ci lawhul mahfuz to lawhul mahfuz to mu ne wacce len o wi telline kam kadi ñu wacce ko be telline mo ba ci souf li souf ha leydi njeeda biidi ba ci sara ha les leydi njeeda biidi mu deg fa ha to sarato onani ton mu deg fa onani ton luy wax ne ko wiyata law kana fi qalbi sahibikum mithqalu habatin min kibr min khardalin min alkibri la khasafa allah bi sen xolu ki ngeen di yekete di wacce o wi benen ton hunde ne wiya sinno wonko wonno e bernde mo gondu don o ini won nawe kam ha dow nawe kam ha les su fekkon ne lu day ne peppu baket mi ngi ci xolam ci reuy o wi sinna ko ko fadina abere mana pagiri e mawniki naare na wone bernde makko kon sama borom dana digal suufi juroom ñaar mu won nako ma allah wi lay delle jeedit yo mot mo kanko e modom pop reuy am yont yalla musa annabi musa laaj na sama borom lamdima allah ne ko yalla lan nga gëna kontane ci sa jam o wi allah holko burda welede e kiyabe maada he mu ne ko lay amul ci sama pey bi o wi ko ala do e patam he ko dum birmi welede ya rabbi ma zalika o wi holko woni dum mu ne ko moy tanassul ak tawadhu o wi yankinade e lesde kinade kep ko xamne ki ci jami wacce nga sa bop o wi kala mo ganda jabi allah he ay yankini ma sabi allah ma gis na woyef o wi njimi ada hoybini hore ma wadani hore ma hay hunde dana la yekati mami yette dana la teral mami teddine kula teralul hay mo teddinaani mani man dana la min kam mami teddine kon ri amul njari o wi dum non mawni kinare horna fode mum woni te taxaw len ti defar senu bokk o wi yon daro e topitaade hakkunde en demodon ah sayidina jibril o sayidina jibril ngeeju won na nek dooma dama ngir juroom benni yo o wi o yidino wonde neddo bi adama e sabu gede joy jey gode jeegom juroom ñaari yo i gede jeedidi ben ba hen gedel modi togo ak borom xam xam jodo daade e gando ben ba hen gedel modi jox ko xif mu lek hokkude kaydudo nyama ben ba gedel modi fekk ku mar nga mu jox ko mu nan yide dom dudo ndokka dum diyam yara ben ba gedel modi julli ci mbolo julde dental ben ba gedel modi seedi ku febar yewde yewayde ma sellani ben ba gedel gumge ko de bañu sur ko njaha e janaise ha na do ubbe ha gasna bi ci def keddingel ngel fek bokku gu yakku tawa bandiraabe ina ngonondiri ne cierti mudi ci taxaw ndaro da hen ba defar ha pewna taxon na o wi dum na jeno la ko ci yalla xamal ci tuya ba ju reuy alla na andini mo hen kanko jibril lu balaaji mu dum no poti ma wonude ni mu beggona nek di doomaa o wi min dey ha dum do ko ni way mbé yinno wonde neddo te yep defar bokku ci reuy o wi fof non kam fewnu di en dam buri hen forde dafa am ben way o wi won waji goto bu ñew fekk ben kilifa to o wi o tawi gando goto khalifa be tan na jodi waji ñew ba ci kilifa ga o wi waji onon ari haa khalifa he ne ko man de dama la soxlo o wi min de mbede sokluma te beug wet ak yow mbede yidi yewdu de ma bur ba ne jog len o wi lam do wi won be don de jehe bayi len ku mu wax soxla nga ci wa ala haaju mako sunna pengen delu so gas ni ngar ton gaaje jog dem be jehi kambe won dibbe waji def ni waji o wi ni chomti mum beug tok yidi jodade ko dede taxawal o wi mu ala daro tan ba mo xle sama char hami halan ma sardi e jammin mu ne ko bismillah o wi mo bismillah mu ne ko bu fi ñew o wi wata ardo pour tagma
pour yettu demi wala nga yëkëtil ma wala yettu demi fitana ma dama wonina mi mala gëna xam ndax yello na ko wala de min bur ma andu de ko kaltayam kombele mbede hantien wala mi andanien ñaarël bi oy dimmel ngel bu fi ñew di ma rambaaje ken man bëgguma rambaaj ndax yello bëgguko obi xodaar ne adulen dina me hay goto sabu alla yi daalu mi daalu waaje demon na bay tok oy waaji o yaano ko ne wi na jodo mu dal dina ni ba hafti ba dari ne ko ay azanu lil amiru bil insiraf ndax kilifa gi digal ni ma pour ma dem ne ko yaa ndi won sababu fu wawuma la o wi joni non o yinno ko jodaade o andi ko yinno halde ko o hadama dum o wi joni non ayaviri kam yomi ya o wi an aduno horema amna ben kilifa o yi won kalifa goto bo xamne talibem daf ko kenn ci njabotam daf ko togn o wi goto e kalfateri mako tognimo bañu waxe mbir ma bamu for o wi nden halaka halama ha mawni no feewi wajetti oy almud waji o huli tognodo mo ne mi ngi dem ndax touba di kilifa khalifa ba ci bir mbolo mi o wi o mo toubu noy khalifa o e der dental he nenañu mamoun la tud o wi on wiete ko mamoun ba nga xamé ni ñew na ndeno ari ba ñew dug ci bir mbolo mo hawanaate der dental ngal kilifa ga yëkëti bopam o wi khalifa o bamti hore mu dum di ko gis yimo ne ko qif makanaka o wi mo dara dara ndema imma yaminun ngeñ da ngay geñ ci rek o wi wonde joon non ngarda ko ma woni ada wonda aw uzrun o wi wala ko ada ngantina ada hala ngantu faqad wahabtuhuma laka o wi fofof mi rokki mam yaji mama ngeñ li ngay geñ ak ngantul li yeb mayna lako o wi wonde ko kalan daade be ko dum wala wondan o wi fof mi yaji mama gila den nokkima la tasadu tusiu wa uhsinu o wi wonde on cerata o don toñi minne be de ya fotan bal ni ma bëgg ba sama njëggal ci yow melal la ni ma bëgg o wi ha njaafa gol njaafata maami ngol wayay maano njin mi ni li tax rambaaj baaxul o wi ko waɗi neɗɗo mon yaana sor sorta na bon hakkunde yimɓe moƴƴaani danaa di wax ne toujours feek ñu ngi rambaajante ci kilifa yi suñu mbir du baax ndax yàlla du ànd ak ñun o wi oma haala ñene foo mu wiya ɗoon ɗo eɗen njaa eɗen kalmondira e nder koye meɗen e seernaaɓe e laamɓe o wi hakkunde men moƴƴataa sabu allah yiɗaa ɗum yonti yàlla Moussa dañu mas maral o wi annabi Moussa hokkere meeɗi wadde mu dajale nit ñëpp orendir yimɓe fof nen nañu toroxlu ci yàlla ndax mu may ñu toog o wi enen fof nden nden njankino den do yeeso allah ɗo mbele ma allah hokku en toɓo ba ñu daje nden ɓe kawri yonti yàlla Moussa toog annabi Moussa jooɗi sama borom ni ko Moussa an joomiraaɗo wiimo Moussa mu wuyu ko onooti mu ne ko yeene ngu daje de o wi onon de oɗon kawra nga di seenugu yonent aɗaan ka annabi maɓɓe ngeen nar ma jublu di ma ñaan oɗon njogoɗo huccitdeyaam oɗon ñaagoomi waye li ngeen bëgg duma ko def kono kon ñaagotoɗon mi komi watta ɗum mu ne ko lu tax o wi ko waɗi o dok a rokkata min komin ñaagoto ko mu ne ko dafa am rambaaj bu nekk ci seen bi o wi won naafigue wone hakkunde mooɗon mu ne ko yàlla xamal ma rambaaj bi o allah wiimo haalanam oon boome maɓɓe ndax ma génne ko sabu mi yaltina moye dental he sama borom ne ko ma téré laf di ko def allah wiimo min mi haɗa hunde hami gasna kadi mi ruttoo mi waɗa ɗum kon ma rambaajo ɗi o wi wonde yen kay dem len ngenaat neddo tuub rek o wi onon kay njeeyatan aane makko fof mbeɗa anndi mo njeeyatan tuuboye mu ñëw wax len ko o ari o haaltan ɗum yimɓe ɓe no allah haaldini ñoom ñëpp ku nekk rëccu moni fof e nimsi tuub tuubi ñaan ñaaji tawba dal di soob tan toɓo yane maɓɓe am na benn kilifa o wi won kalifa gooto bu baax la woon ko moƴƴoo wonno am benn way bu dendak moom o wi won neɗɗo gooto no wonno e sara makko daan ko jaxaseek nit ñi rek ine rendi demo yimɓe ɓe tan am benn way bu baax won neɗɗo gooto moƴƴo kadi goɗɗo boo xam ne kilifa gu mu masaandal kala kalifa moo meeɗi won dude daf lay digal lu baax o haalantuma koko moƴƴi ku la tooñ o tooñƴoma mu ne la muñal o wiima an kalifa o muñ ku def lu bon baɗɗo ko boni mu ne la baal ko o wiima yaafo mo ku soxla o wi cohluɗo mu ne la dimbale ko o wiya wallumo benn way ne goɗɗo ne wi kii kat mi ngi bëgg a nangu sama place ci buur bi o wi o kat jogode ko ƴettude place ame laamɗo he ndax gis naa toujours buur bi di wax ak moom sabu mi yi ñande foof laamɗo na haalday makko kon nag danaa ko tëralal plan ndax buur bi dàq ko o wi même wat plan jooni haw riwee yóbbu ko këram o wi wona yuma galle makko togg yàpp o defi teew def ci soble ak laaj bu baree ba o waɗi heen soble e laaj haa heewi haa heewi te fekk itam o wi tawi kadi bi mu ko defal la loolu nde waɗanimo ɗum nde dal di ko jiitu ca buur ba o ardi to yimo kadi to laamɗoto fekk bi mu lekkee ba noppi nde o ñaami haw gasni nena ko dikk yow kat nekk nga koo xam ne ki bis bu nekk da ngay jege buur bi o wi aan kat ka neɗɗo mo ngannduɗa ñande fo ɗo battutuno laamɗo o waaye tawi kat soo dee waxanteek moom defal ni ndax moom bëggul xetu soble ak laaj o wi hannde noon saɗa haalday makko suum hunu ko ma sabu o yiɗa maana luuɓeeki soble e basalle
dal di ñëw ci bour ba ne ko diw day yaa ngi ko jegeel ci sa bopp, waaye fu nekk wax na fa ne da ngaa ame xetu gémmiñ ba tey soo ko seetloo daa gis mu def nii. Owi o yaakini kado adisi neɗɗo o owi laam ɗo kaari de ñande fooɗa haalda e makko, kono hannde ma yiiso ari ma o suumo huno ko makko ekkine makko, sabu o wi aɗa jogii luuɓeeki ɓe ngannduɗaa kanko o yiɗaa ɗum. Mu ne ko aha. O wi eyi mu ne ko daa ko gis. O wi ma waar jooni yiya mu dal di ñëw. O wi neɗɗo o aari xuus baaksi juw yimɓe ɓe haa yetti dal di def ni mbubam. O wi tan wii ni suumi jox ko loxo totti mo junngo sëgrek tan turi su dee wax du dindi mum bi so ha sama haalano ittataa wutte o buur bi yëngal boppam. O wi laam ɗo dillini hoore mum waa ji defee ne kalaami bi jàpp na. O wi laam ɗo dillini hoore muɗum waa ji kalminoo ɗo ne sikki kalaami o jaggii hankati. Fekk am na buur yi xam nga dañoo am ay commandant ki ñoo xam ne ñooy nekk ñoo amee finance bi ak ñoo xam ne ñii ñoo di raykatu nit ñi. O wi aɗon nganndi laam foo na jogii jogotooɓe kaalis e waroɓe e waɗooɓe hunde fof kala ko yamir tan taata kono ɗoon. Ku yàlla musal rek nga mucc. Mu Allah dandi tan daɗata. Buur bi dal di bind leetar. O wi laam ɗo o windi leeteer. Jox ko ki nga xam ne ki mooy ki defoon noonu gémmiñam. O wi totti mo ngannduɗaa kañum suumnoo hunu ku mum oo. Bind ca biir leetar ba. Waɗee leeteer hee. Ne waa ji su ki amee lettre bi su dikkee na nga teqale baatam ak boppam. O wi jogi ɗo lettre o su yettiima aan baroo o seerndu hoore nde e daane nde. Waaye mu juum nag ci adresse ba. Kono noon o juumee adresse hee. Bin adressé ko ministère de finance ba. O faannoo ɗum koto barowotoo kanko laam ɗo o windi nder to dowtoo noon o waɗi heen to ministère joɓoowo kaalisaaji to. Ba mbolooma tasee. Nden dental ngal seertii. Waa ji amee lettre am. Waa ji on jogii lettre mum. Di dellu ci kër njaatigi bi. Ina faati galle njaatigi mum. Te mooy ki ko boole woon. On woni ka dendinnoo ɗo mooy laam ɗo. Mu gis mu amee lettre. O yoo ma jogii lettre. Mu ne ko waa ma gis sa lettre. O yëmi lettre ma. Mu jox ko lettre. O totti ma lettre o. Mu gis ñu adressé ca ministère de finance. O wi waɗaa heen ko ministère de finance kanko dendinnoo ɗo de. Mu ne ko yow day buur daf la may alal. O wi an de laam ɗo hokkiima jawdi. Ndax kii ku mu ko jox daf lay jox alal. O wi ɗum ɗo kala moo hokki o hokkii ɗum ko jawdi. Waaji ne ko man bi may ñëw ci buur bi yàlla ma fi indi bëgg ko way alal soxla wuma. O wi miin addunoo mi ɗoy laam ɗo ko Allah kono wanaa jawdi. Mu ne ko loo xam. O wi jooni noon ko ngannduɗaa heen. Mu ne ko man day mën naa la ko jëlee de. O wi addu miin dendinoo ɗo wi addu leeteroo mi addunoo maa jooni. Mu ne ko yóbbul soo fa soo demee loo fa jëlee nga fab. O wi naw ko saa yehii kala ko ndañ jaatoon naw. Waa ji dal di fanaanoo leetar mu. O wi waa ji o waal de leeteer mu haa weeti. Ca fajar. Subaka law fajiri tan. Mu dal di fab leetar am. O jetti leeteer makko kanko dendinoo ɗo. Takk fasam. O habbi pucc makko. Dem ca ministère. O yey to ministère to. Mu jàng leetar ba. Ministère o jàngi leeteer o. Wax ko ne ko. Wii mo. Daf ci wax ne. O wii heen. Ki amee leetar bi. Jogii ɗo leeteer o. Su dikkee na nga so ari yaa war ɗum. Mu ne ko du man. O wi mo wanaa miin. Mu ne ko defu ci benn tur. O yo wanaa ne ni ndaxi gooto koy. waaye te yaa ko andi. Kono ko anaa dikkati. Te ndigalu buur. Ko laam ɗo kadi yamiri. rek wattan. dal di ko rey. O tan o waɗaa ɗoon ɗoon kanko den dinnoo kadi. ñu toog ba am ñaari fan. O wi ɓe njooɗii haa timmi balɗe ɗiɗi. gan nga gisul waa ji. O wi koɗo o yiyaani njaatigi muɗum. buur bi gisul bëkk néeg bi gisul gan. O wi laam ɗo o ne yiyaani batulu mum oo yiyaani koɗo o. waa ji toog ba mu yàgg mu ne man. O wi waa ji koɗo o jooɗii haa juuti yi miin dey. fañ na waa ji dafa ñëw te agsiwul ci man. waata waa ji o artii kono ar yettaakimi tan miin. comme que mooy sama njaatigi. haadi kanko woni njaatigam. te ñun ñëpp place buur ba mooy suñu place. minen foo min kawroyde koto laam ɗotoo. naa fa dem seeti ko. yom yaatoon ƴeewu yamu. mu ñëw rek. o yettii tan. fekk buur too. o tawi laam ɗo na jooɗi. ñëpp nga ko wër. yimɓe fof na taarimu. muy wax ba mu yàgg. o ma ala haa ɓooy. mu siddi. o tutti kanko laam ɗoo. gis waa ji. o yii koɗoo. ne ko kaay. o wi ma argaay. mu ñëw. baari. mu ne ko yow. o wi ma aan. ana lettre bi ma la jox. koto lettre tottunumaa mi o woni. ah mu ne ko bëkk néeg bi. o wi wonde batulumaa o. moo ma wax ne alal nga may jox ma ne ko man bëggiwuma la alal yàlla laa la bëggi ak fonk la moo tax may toog ak yow waaye du alal. mu ne ma naa ko yóbbu su ma ci jëlee lëf ñu séddoo ko ma ne ko loo ci jëlee fabal ma may la ko. o wi lettre o miin a tottiino mi ɗum njaami njaatigam o wi wonde mbaɗɗaa heen ko jawdi mbiimi noon miin wonaa jawdi ngardunoo mi ɗo wonaa jawdi jiɗirmaa mi kanko o wi o totte. o addo e jawdi ndi o wiimo yah kala ko dañƴaa toon so a yehii naw min mi yiɗa ko Allah tan jiɗirnomoomi. ñu gindi konte ne. o wi mone meɓe fof noon anndi ko wonnoo ɗoon ko pundi gonnoon ɗoon ndi iwi. mu ne ko kon follinaa ñëpp dir toog ci sama wet loo digal dana ko def xam naa ne doo ma digal lu may gaañ mukk te dana jubak sama borom. o wi kala gonnoo ɗoo hannde mi yandinii ɗum mi ƴettiima mi waɗii may saram kala ko njamirɗaa mi mami waɗ sabu somi waɗi ɗum ma mi hawde bannda men. loolu ngeen déggee Alhaji Abdou Aziz Si Malick wax ko ci conférence bi. rimu ci jublu lépp moo di rek nit ñi nekk benn bëggante jàpp réew mi te taxawal l'islam.
te bu ñu yéenante lu rafet rek lay jur ndax yéene neek la borom rek cay fanaan. Képp ku dugg ci mbiru jullit yi di gëstu seen xabar di ko yóbbu ci buur yi. Oyi kalama ngandu daa oodoo ina naa say ndeer jul bexe ina sunnoo lumen na jeewa xabaru jumen na wana dum laambe be. Yalla ne dana daje yow. Oyi àlla wii ma xawre ma jàngu kawrgul ngol ngandu daa maa nimsu. Yalla wax ne. Àlla wii. اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعد الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعدا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يلا نه. أوي الله علي دكتور مولم ها. نعين ينجم. ونن جب الله. ينجم. اجتنبوا كثيرا. نعين دكتور لباري تنجر. أوي ونن جب الله. ndax lenn ci njort bakkaar la. Oui woon ci kéej keew di ko bakkaat. Bu leen asan sekkarante wu ci seen biir. Oui xoo leen yéene kat yoo doon mbada asan sekkaraagale ndër moo doon. Bu leen jëwante. Oui xoo leen ñoxoon di dee. Ñu ne jëw mooy lan. Oui xool ko woon ñoore. Ñu ne jëw kat. Bim bi ñoore koy. Moo di nga fekk li mu doon def te jaaduwul nga tëju di ko wax. Oui tawaa ne doon a war a hunde ko ngandaa wanaa laawul. Waaye yaxaa noonu ànd leenaa daxaal ka. Kooku mooy jëw. Obi ko ɗum woni ñoo de. Waaye waxuñu la nga waxal ko loo xam ne di defu. Obi ko ngandaa noon kam ɗum ɗoo waɗaa ni boom. Obi ɗum kay wanaa ɗum wiya. Kooku mooy buxtaan. Obi ɗum ko feppindaade. Mooy duural. Obi ɗum ko maanaam feppindaade tan tawa wanaa goonga. Li ñu la tere. Obi xool ko kaddara. Mooy li muy jëfe. Koo wala sa ko. Nga tëju di wax ci garam dara. Soo ko daa ada ndër suudu tawoo tinaani ada xaala makko ko moƴƴaani. Ci li muy jëfe. E gede da waɗa tay ko kanko waɗi. Am na benn waay bu ma sa gént. Oyu won waa ji goota mee di hoydu de. Ñu tëral ko benn mbokkam. Tëralal ko benn mbokkam. Oyu o lel na naa gootay bandiraabi makko ɗo yeeso makko ɗo. Jox ko paaka ne ko dogal lekk. Ɓe tottimo paaka ɓe mbiimo. Ah mu ne li taƴe makko ñaama. Mu ne li naw mën ame. Oyu hono ɗum wonirta. Ah ñu ne ko doon nga ko lekk démb rek. Ɓe mbi hanki tan aɗa ñaama mo. Imam Junaydi. Ko imamul Junaydi. Ñu ne ko lekkal. Ɓe mbiimo ñaam. Sama borom moo wax ne ayuhibu ahadukum an yaakula lahma axihi mayitan fa karihtumuhu. Ni ngeen bañ a lekk seen yàpp mbokk mu médd wala mu dee na ngeen ko bañ a lekk noonu it deru julli di na ngeen ko fi bàyyee noonu bu leen ko laal. Oui no gootoy mee den maay rata nii no ngañirten jiimdew mooy den taja teew mi den jàkkano ciicirten ɗum ni ko noonu mbiyee de yéen ciicir kat ñoxondir de. Su dee ci wàllu tijaan yi nag. Tawii ko to bànge tijaan yi nkoobe noonu. Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu dégga seen responsabilité. Oy Cheikh Sidi Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu kañum koy itti si nii hankadi responsabilité muɗum. Wax nga charte taluɓe. Oyi kanko haali almuuda no foti waade. Waaye bu mu tax muqaddam yi defee ne ñoom it waxul si ñoom dara de. Oyi almuuɓe foofe wiyeede no foti waade seer naa ɓe muqaddamee beene oto cikku kañumen alaa ko kaaldaade no foti waade. Ana lu charte taluɓe. Almuudu holko woni sardiyeeji mum. Taluɓe bi. Almuudoo. Liber na. ina libori di. Ci seet kenn ci muqaddam yi. yeewa gootoy muqaddamee be xee. ba mu doy ko. taw yeewa xaa ànda ko oo ɗoo yoni mi. mu dem ci moom wëllëranteeg moom ci mu jox ko tariqa. njaxaato makko nangondiraay makko aadi o hokkuma laawal Cheikh Seydi Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu. ki koy jox tariqa bi. o wii hono muqaddam ne moo hooli tottowomo laawal ngol o. bu mu ne sama sëta. o wii hoto wii ko taanam. wala sama jarbaato. wala koo baaɗam. wala sama nangama. wala ko ɗum ɗoo wone am. bata ko joxe charte yi. o wii ma waxaalanam sardiiji ɗi haa timma. ba mu nangu ko. almuudo oo kadi jaɓa kadi. mu jox ko tariqa bi. o hokkamo laawol ngol. bàyyi ko Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. sa aan muqaddamo sa hokkimo laawol ngol kadi accit mo Cheikh Sidi Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu. radiallahu taala anhu. radiallahu taala anhu. contour. o wii contour uji lampa ɗiya. moo ame lampe yi ci kër gi. o wii ko kañumen jogii lampaaji gonɗi nder ɗi. waaye suñ ko branché wul ci usine. o wii kono noon so jokkondiroyaani to machine lampa to. lu installation bi rafet rafet. o wii ko installation o moƴƴi koo pop. ak lu contour bi bees bees. e ko contour o hesdi koo pop. soo daanee lee du tax. o wii hay sinno tawinaa ñoƴƴi contour oo ne huɓataa haadi jokkoyaaki to lampa to toon jaygol iwata. kon ak muqaddam yi noonu la ñu demee ci diggante seen diggante Cheikh ak taalube yi ñoonu la ñu demee ci diggante Cheikh ak yonent beeg taalube yi. o wii muqaddamee bee ko noon mbay no contour wayee lampa nii ko noon mbay hakkunde Cheikh Tidiane almu bee hakkunde Cheikh Tidiane almu bee e nelaa la salaa sallam. muqaddam bu ci wóolu sa bopp. o wii kala heen muqaddam kooliiɗo hoore muɗume dokke mum. ba tax nga bëgg coupe sa diggante Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. haa njiɗɗaa kuppude hakkunde ma Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. soo yoo ba nga xam ne sa diggante ak yonente bi coupe na te ku digganteem ak yonente bi coupe digganteem ak yàlla coupe na. saa yi di ngandaa hakkunde maaye e nelaa dalla sallaa e Cheikh Tidiane coupe hakkunde Cheikh Tidiane e maaɗo coupe hakkunde maaye anni. elaa frabillaa wa taj.
واستبشر من قادم فاد من ألم مرة إذا يذوب الغفاة نوح ثم هارون موسى بالرحم على البراق سارا في منتهى الأمات الخلاف فراد كل نوح ثم هارون موسى والأب الرحيم يا آدم المرة إذا يذوب الوفا نوح ثم هارون موسى والأب الرحيم بآدم المرة وخنوخ ثم هارون موسى والأب الرحمن يا آدم المرة إذا يقول الله ثم هارون موسى والأب الرحمن فليا يا إلهي وجزيا أبدا أن محمد